Wally sa diggante ak doomu président bi. da ngeen Amadou da ngeen a jege te samay nopp dégg na. ni daf lay sotti xaalis bu bëree bëri. ok non xaaral ça commence à devenir sérieux mi ngi sérieux Aba Wave fay nañ ma koppar yu bëri. ñaata Wally star nga. des centaines mais dañu war a xam. chaque weer lañ lay versé wala chaque 3 mois. fa laa mën a yem. Expresso idem. fa laa mën a yem. pourquoi Expresso. kii parce que défi la noonu laa mel défi la. da nga bëgg relever défi ñëpp jëndi 70. waaw non mais ñu xam ni jóge nañ point bi dem ci point ba léegi. parking oto yi ak cité bi ngay tabax ma ñëw rek ma ñëw man aw ma parking oto dafa nang man aw ma parking oto c'est mes voitures à moi sama souterrain la maa ko moom ci saayir yàlla def na ni maa ko moom ci saayir li ma yëg def ko ci oto dinaa ko ci def maa ko moom mais dama bëgg mu leer. Être l'ami de Amadou n'est pas un crime. C'est un Sénégalais comme tout le monde. da lay fekk sa xaalis. waa xaaral ma ñëw rek ngi jëm Seydina Mohamed ay waay dimbali leen ma. xanaa xarit bi lay dimbali leen ma rek. kay. C'est pas un crime. C'est un Sénégalais comme tout le monde. muy xale bu modeste. bu baax waay. ñu ànd ci modestie. man ak Amadou sekkuñu xaalis. man bi ma am million Amadou amagul million. que ça soit très très clair. ngor rek la ñu àndee ak modesté moo tax man sopp ko ñuy ànd noonu du politique du projet du dara la ñu àndee billahi wallahi wa taala Aba ma xam ne benn affaire nag bokk naa ci artistes yi gën a sonn Sénégal xamul lu tax yëpp xaalis aussi. bàyyi meegal yi tuuti kay. yaa mais démb la woon le 15 wala barki démb tey la 17 barki démb la sama xaalis impôt mujjee dem ñu la koy dag bu baax boo bañee ñu ATD la. parce que man mindset bi ma am mooy une personne buy liggéey da nga war a fay impôt pour ñi nga xamante ni liggéeyuñu tey péage bi saa bu ma fa jaaree damay fier parce que dama xam ne damaa cotiser VDM bi su ma fa jaaree dama xam ne damaa cotiser pourtant mënoon naa ko ñaan de du kenn ku ñeme taxaw ne Wally Seck mës naa taxaw ci sama bureau ñaan ma impôt billaahi 2016 ba léegi su ma xoolee li ma fay impôt kenn xamul lu mu toll parce que dama bëgg nekk un bon citoyen un citoyen clean nit nag soo bëggee clean da ngay transparent. leer na waaw non xaaral tuuti rek may expliqué la. non da nga posé question bu ñu paree il faut ñu waxtaan Aba. man ak yow. non dafa nag fii la ñu ko waxtaanee fii. non Wally écoutez. waaw non doo wax yow la ñu invité yow yaay invité bi non may da nga confrontation yow. yow yaay invité bi. waaw dafa nag rek mooy expliqué la dafa nag bu mer ci bu de la. baax na ok Amadou c'est mon ami. comme ni mu nekkee xaritu ñu bare ànduñu ndax dara citoyen la di sénégalais buy fubali ñu war a dem fubali ñu fubali bu ñu toog di bolot ñu toog di bolot musuñoo toog maag Amadou billahi ba waxtaanee lu jëm ci baayam c'est un enfant correct et poli noonu la ñu àndee maag moom musuñu sekk xaalis man xajuma ci ginnaaw kenn Aba. mais c'est clair dama yaatu. mais c'est clair bisu nañ dem fële balaa ñuy. dañuy dem ci mais pourquoi Expresso balaa may dem.